Alors, assalamualaikum warahmatullah. Ñingi nuyu ñep di ziar ñep wa mbokk kuruña wa ñuy wëyel programme bi rek ci semaine culturelle bi nga xamni mom la Africa Universelle di association bi organisé won ci combat yi nga xamni ci lañ nekkon ci semaine bi yëpp di waccayu event bi ñu nekkon fi nak ci parquet Benz fekk ci fi Modou mi nga xamni mi ngi non préparer combat ci digënté Djibi légui ñu néwon di fekk won ko fi gis ko ci état bi nga xamni mom la nek ak entraînement yi nga xamni mom la nek mom ak entraîneuram bu ñuy wax Baye Modou Thiam kon xamna lu ñuy def rek moy ñu lacc Seigne Modou mom nan la préparer combat bi ak lan la xam ci adversaire wa Seigne Modou ñi lay nuyu waaw ñi leen fay gannaaw bi ñoo ñep rek ñuy sant yalla julli ci yonent bi sant suñu ñaar wajur wa di wax gis nga fi ma fekk mom combat mom dañ ko paré paré nañ mom di ñaanal sama adversaire jamm rek bu bis ba mu deugal bopam mu taxé nako door daan ko mo xamne man ma ko man instant yi paré na de mom rek lay xaar bu bis ba wax rek mo ne ko sama xalaat wa jerejeuf Seigne Modou mom wax nako mom xamna ni Djibi warna deg li nga xamne moy message bi nga xamne mom la ko lancer xamna ni après Djibi momit dinañ xam ay xalaatam momit ci combat bi nga xamni mom la wara beulé Seigne Modou waye buñ fi ñëwé tamit dañ fi fekk entraîneur entraîneur xarañ lool ci lamp ñaarël bi tamit nim ko préparer deug deug ku gis Modou xamni mi ngi ci état te combat bi nat nako jox ak waaw kon xamna dañ koy présenter rek diko présenter ñep di Seigne Modou Thiam Baye Modou Thiam di entraîneur xana dañ koy momit dox cadre gi rek mu wax ñu nan la préparer mbeureum at combat bi nan la mëna indi jërëjëf kon ñu lay nuyu assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi siar ñep di la nuyu yow Seigne Pelé di nuyu tamit Mbeus TV di wax ñep tamit manam nañ abonné manam ci canal bobu parce que tamit luy soppali suñu développement la dal suñu culture aussi ñu ngi nuyu ñep di wax tamit né ñun yalla dafa dogal ñu and ak Modou muy suñu rak waye tamit jabalo suñu rak la ñun ñu ngi ñaanal Modou manam ci jurba yalla may ko ndam di ñaanal tamit jabalo yalla tamit def momit mu wër ba fekk ko ak jam ak salam boowa tamit ne deugal bopam parce que au fond nak bu ñoxé deug rek jabalo tax ñoo jox quoi parce que ñun dañoo paré té dañoo paré pour benen combat et ñu ngi wo tamit suñu mbokk band yépp bëgg na ñëpp téw ak nanté yi waaw képp ko xamantene tamit manam yaangi bëggé mo na nga téw fofu nonu ñu gagné ci lu sédd xol ba paré dem lakki jeun ñu dégg nañ li nga xamni mom la sa entraîneur Baye Modou Thiam wax waye yow Modou yow ci état bi ñu la fekk parce que combat bi bari na ay ciow lol ci manam wax ju bari momit mi ngi jaar fu ne di wax nan Modou bu mako jappé ni la koy def ak yu démé non wa yow lan nga ko neure indi wala bonne surprise nga ko war neure indi ci bisu combat waw li nga wax deg na ko combat bari na ciow c'est normal ndax Djibi dafa am ginnaw man mo dama am ginnaw te yaaka na combat bok na ci combat yo xam moy neexal lamb ji kon nak lima andi mom duma taxaw fi diko wax bu bis ba la kay jëf ñepp xam li ma indi dal combat bi dal du yomb ah du yomb wa mais nak man Djibi ah ni mako gisé tamit dafa mel nek na ci état de wa parce que wax ji bari na lool xam nga ay jappal Baye Modou fi kër kër bi demé non ndax mom néna combat bi danaka du am 1 minute ah mané nak loolu xamna ni at li nga indi ni at forme bi at état bi ñu la fekké fi ci parc bi ta danaka bi mbiri tambalé ba légui yang koy wadjal kon def na ni Modou man légui dama la bëgg xol nak yow sa point fort légui yow ci lan la ci bonne fort ci ben côté la bu bis ba dal ko wan bu bis ba dal wan lan moy sama point fort waaw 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 man lima jaxal moy man xamna ni yang ci état ndax bu la fekk fi ci parc bi ak entraîneur deug deug xamna ni yang ci état mais man lima jaxal moy mom at limuy wax kuruña di wër di wax mais man nga yaakar ni mais combat bi du yomb de da nga yaakar da ngay ñëw rek jaar ci kom te boy bi ko gis xamni momit mi ngi ci forme de Djibi ni mo ko gisé
nek na ci forme de waaw mais nga yakkar momit nga yakkar non lay oyofale combat man dal ma ngay ñaanal jamm ba bis ba yalla defal ko jamm ba bis ba bis ba fek combat bi di yomb dana leer ndax gis nga ma machallah ma ngi ci état mom ci bu nek ci état xam man mom nopaluma ben yon suba ngone ma ngi ci entraînement yi moy lol dal kon xamna modou yow man yow ding may waxe ni dafa melni dal yaangi exciter wa mais modou mais yow ya yakkar ni concentration bi war ci combat bi ak sérénité bi war ci combat bi est-ce que wajal nga ko bu baax parce que ni la gisé ni dafa melni yaangi exciter dal non do question exciter sax dama la wax li nek ci man di wajal na ko bu baax baax waaw bu bis ba dana ko door dana ko dal wa kon xamna li legi ñun lolu dina jaxal legi ku nek waye nak len dina la xamal mom jibi mom ci bopam mom neena combat bi du yag bu yagge ci yaw la wa man nak xawma nak lolu lan nga ko nara wax ci lolu neena mom du yag kon de bo wa dal mom comme ko mom lolu wax na deugal bopam rek bu deugale bopam dana xamne du yag wala du yag wa legui xamna dañuy delou wat ko xamna ci entraîneur bi rek diko lajjar rek manam sur le plan parce que xam nga lamb de combat bokoy préparer du physique bi rek at doole ji wala at contact yek yoy mais sur le plan psychologique nan ngeen ko préparer ce bay mo waaw bu fekke ci plan bobu nonou manam mom staffam amna ay mbeur yo xamantene dañu joge marine ñom ñokoy encouragé jour bobu nonou té tamit gëm na ni bu boba jabolo dina deugal bopam parce que suñu mbeur manam dafa mëné wul wax manam mom ci jëf la mëné dal ndax kuko xam na ni manam mbeuru jëf la té su boba dal mom na deugal bopam inshallah ñun parce que dañuy lakki jeun ñu dañuy fétu wa man dafa melni biñu ñëw fi xamna ni man nima ko gisé muy entraîner nek na ci état mais dafa melni bi ci interview sabini manam at laaj gi ñukoy laaj dafa mel dafa xamel lu xawa timit waaw mu melni comme combat baangi gëna jégué mu melni modou manam mom la lay wax nonu ndax conscience am normal na pour mëna affronter combat waaw lolu manam day far di dar mbeur manam parce que su fekente ne da nga am angoisse yakamti manam victoire bi lolu dalay far di dal mais mom paré na té lima la waxone au début rek manam jablo ñun tax ñu jog parce que bo xolé c'est le plan physique rek di nga xamné manam ki mo gëna taxaw té tamit bu féké mbeur rek ñun suñu mbeur mom paré na dal suñu rakalé nak ñom ñaar ñëpp mais nak ñun manam ñu ngi fi dal wa kor xamna ni ñun ñoko déggëndo légui xamna légui ñi ngi jégué touti ci jéxam tal gi xana rek dañuy déllu wax encore ci mode pour laj ko rek dañeur mom at mobilisation bi nga xamni mom nga bëgg manam ñi la andi and ak yépp ak ñi top sa ginaaw nan lañ ko gissé ak nan lañ ko wara doxale xana wayal ko mu baax nak instant mom ñepp ñi ngi koy wayal mom bu bis ba mom dana neex trop ndax ñepp ngi sama ginaaw ñepp ngi may conseil ñepp ngi koy wacc te bis ba bakku bi ci bëgg nañ ko fofu waaw tegg bi bu dara manki li ñun ñoko déggo kon ambiance wa parce que amna solo parce que mbim du ñew rek bari waye nga ñew indi ambiance bolé kak indi sa bari indi lamb ñun deug loolu mom def na ni bis bi loolu la laaj te modou melne ni at entraîneur melne ni loolu lañ na indi wa kon xamna ni damay laaj dañeur mo rek dañeen mo bi nga xamni mom la entraîneuram wara wax spectateur waaw kon manam li nga xamanteni mom lañuy teje ñu ngi wo ñep manam ci bes ba manam tamit mu ngi nek lo xamantene semaine culturelle la manam concerné kep ko xamantene sénégalais nga ak kep ko xamantene africain nga man na ni sax manam dafa concerné monde bi yépp culture yépp ñu ngi wo ñépp di ñaan tamit ñu fekk ko ak jam passé ko bien lepp fête la rek fair play la ño bokk ndey ño bokk bay jërëjëf waaw may wo wa artej wa artej ñepp ma leen wo di wo margo di wo adja ñepp nañ ñew bu bis ba wa ferrol nak buñ manki di wo wa keur badjo bu kenn manki kay barcelon los majos ne ñepp ñew bu bis ba plaja riasor 4h da leen fa fekk ba 7h inshallah di wo nak kep ko xamni jaamul la ma ngi lay wo
di bégué ñëpp nak di bégué gaay yëpp di leen wax nak bu bis ba du yomb di ñaanal sama jibi di ka ñaanal bu baax mu am wër gi yaram di ka wax né bu bis ba da dëggal bopam assalamu alaykum wa rahmatullah wa kon xamna ni ñi ngi ci jéxantel entrevista bi xana rek manam ti diko jéxalé ci lène rek di ñaan yalla yob ñu ak jamm ci bis ba teyit di jaajeufal gi nga xamni par exemple gi nga xamni dañ koy def muy programme bo xamni ñepp di lañ ko mëna gis moy diko gis ci canal bi ñuy wax mbeu show di rafetlu sa su ne liggéeyam ak di ñaan ñepp rek nañ ci nañ dugg ci mbeu show inscrivu ngir mëna di manam di sétane vidéo yi nga xamni mom moy mo indi préparation combat yi nga xamni ak semaine culturelle bi ci association africa universelle taxawol ko at mu nek inshallah mu fassina ko dem xana di gëreum ñep di jaajeufal ñep waaw di wax rek assalamu alaykum wa rahmatullah